N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Tabarakallah ñoom ñi ñoo ko don moo tax du ñu am lu nuy sañ nu sant ko encouragé ko parce que mission yëpp péril la mission yëpp péril la waaw mission yëpp péril la waaw moom xam na ci dara ndax bi soxna si nelawee te ñu dem ca góor ga xool ko xam ni il est victime des réussites de l'au-delà xam ni rek mu ngi góorgóorlu nii rek mais lii daaneel borom leer yëpp daaneel na ko waaw aysa ma xam ni rek dafay wëtti li njaboot mais li muy def pare na ko bu yàgg comme yéen a amee taxawaayam nag ñu encouragé leen dolli taxawaay sëriñ bi yal na leen yàlla sàmm ci seen barke woy jub yal na leen yàlla sàmm seen barke woy jub yal na leen yàlla sàmm Mouhamadul Moustapha Sy al Mourchid ci taxawaayam ci déggam doxinu jamono ak ni mu koy tollaleeg diine tabaarakallaahu mas naa dégg Serigne Cheikh mu ne ku raw sa jamono wàkk la Cheikhuna Tijaani wax rek fu jamono teg tànk rek tegal tànk ca wet ga te bu mu la tee mel na nga war a mel bi sayri zamanika sir al aarifu man arafa bi zamanihi muqbilan ala sha'ni Sidi Moustapha mi ngi dund loolu ñu ngi koy dund ñu ngi koy jàngale man damay suivre bu baax avec beaucoup d'intérêt l'université de Ramadan les universités de Ramadan di gis thème yi ngi ciy traité ak ni ngi koy tànne di ci bég di ci kontaan tabarakallah yëg ne am na ñoo xam ne ñu ngi saytu leeru xam-xam bu ñu dëppaleeg xel ndax diine su jógee ulul albaab ñoo tax muy wax te ulul albaab ci alquranul karim ni ngeen ko xam yéen ñëpp jàng ko fii daara la 16 mara la wàcc ci alquranul karim ulul albaab borom xel ni tabaarakallah ba tax na kon Seydi Moustapha mu ngi lay jaal sa wéyjur di jaal ci sa teewaay ak teewaayu Pape Sëriñ Habib Seydi Mouhamadul Mansour suñu taaw di la massawu di la bégee kër gi ku fi gis lu jara bége bégal ku fi gis lu jara bége bégal xam-xam a koy dundal ku koy dundal bége ko nitee koy dundal ku nite bége ko xam wax sàmm kóll rek joxe xorma mu koy dundal ku gis kuy doxe tànk yooyu bége ko moo tax suñu boroom bëggul ku sëf téere wax naa ko ay journaliste bi may soog a génne prison xam ngeen te ñu ñëw def interview ci fii ci kër gi ci Yoff ba noppi ni mais ñun li ñu jaaxal mooy kër ga yépp benn trace alxuraan newu fa man leen bu ngeen demee ni leen yàlla waxuñu ñu wekk alxuraan daf ni nañ ko wattu ci sunu dënn te laaj leen ndax wattuwuma ko ci sama dënn wallaay ndeysaan barakallahu barakallahu wallaay barakallahu waaw incha allah ñoo lay ndeysaan tanaqulan wa bi sayriha wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wali ridam bi wiladati wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan
bi aha ku tombul wallaay baat dikk wallaay dëgg la baaba wallaay ndeysaan alif la yem wallaay ndeysaan geneen alif tëdd wallaay ndeysaan ñu tekkee ñetti bañi ñetti téeméer muy siin wallaay ndeysaan miim nga soog a dikk wallaay ndeysaan te na ci biir turam wallaay ndeysaan loolu la jaaxale wallaay xam-xam yëpp ñu di ko liggéey nag ba léegi kenn xamagul baaxul tasir kenn te fekk miim nga kat miftaax la miim nga di ndeysaan الفاتح لما أغلق wal xaatimi limaa sabax ناصر الحق بالحق delluwaat ci biir turam والهادي إلى صراطك المستقيم ñëpp nga roy ko ci jubal nga ba tax nga def lii بارك الله dama ne ndaw li ànd ak ndaw la mu tolloo jamono wallaay ndeysaan di dem feneen fu yàlla santaanewul wallaay ndeysaan xale yi woo wallaay ndeysaan dina dugal ci asmaullahi husna muy 99 noo de jëf wallaay ndeysaan te yow mii yaa ko defal sunu yi ba sant بارك الله wallaay ndeysaan di ko jam maam wallaay ndeysaan jam baay wallaay ndeysaan mu jamul doom te ñu ne ndokk ba ne di ko jamee nga ne sa jam see بارك الله ndeysaan بارك الله beneen bi ci des mooy ci gémmiñu boppam la ñu dégge mu wax ne ajjuma ji sëriñ Babacar ñëw te doon jox sëriñ Cheikh ndono li N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.